man mi ma doon nit te doon ku yiw defal ndànk rek tey ji danaa wax ba dajjiku danga war a dëkkee sant ndax mbër mu mel ni moom nga nekk di ab jongaam li lee màgg seetlu ko damay marsiyaal te yoonu ñaareel sama sëriñ borom jannatul mawaatum ku ne xam na وجاد كل بأمن وشكور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokk yi nga xam ne ni yéen seetaan Khelcom Matériel TV ñu ngi leen di baax di char bitigu Khelcom Fayakom ñoom dañu leen di beral di baax di char mbokk yi émission Samba Seye Guéram ci jaamu yàlla bokk te Khelcom Matériel TV ñu leen di ziar di leen jaajëfal di leen jox seen wàccuwaay bu baax di ziar mboolem koo xam ne ni yaa ngi seetaan ci biir ak bitim réew waxtaan li ngeen bëgg ñu koy waxtaanee dinañ ko bind ci baax commentaire incha allah danañ ci ànd ak yéen ndegam sama borom bi subhanahu wa taala tey xam naa rek ci tënk dañuy indi li nga xam ne nii mooy secret boo xam ne nii day waral ki dul am bànneexu sëy bu ñu waxee ki dul am bànneexu sëy nag am na koo xam ne ni mooy ci kër gi waaye mënut a fexe ba digganteem ak borom këram neex wala digganteem ak ay borom neex kooku amul bànneexu sëy am na koo xam ne ni bu duggee ci biir néeg ba moom borom këram du yëg bànneexu sëy waaye bu génnee ci biti nit ñi muy nekkal bànneex ba nga fay am ndax kafre jàmm ji kon ñaari bànneexu sëy yooyu bokkuñ waaye lu ci mënta am bi tax ñuy wax tey mooy bi ci biir néeg ak sa borom kër di nekk ci biir néeg ba saa yële soxlaa sax day mel ni loo xam ne nii day war loolu saa bi bëri na lu ci mel ne rab da koy def lu ci mel ne liggéey da koy def waaye dinañ ci bëgg a jox benn dalil boo xam ne boo ko defee incha allah bi saa borom mën na ci dimbali ba nga mën di yëg bànneexu sëy ci kaw bu fekkee ne lu mel ni rab sawu bu ko ak lu ci mel ni def ak yooyu su fekkee da ngaa nekk nii rek nga xam ne yow wér nga waaye daal na lu yëg bànneexu sëy yaa ngi lekk ba suur yaa ngi ne lu mel ni sa xel mi ngi mental xam naa beneen yoon sax danañ ko leeral incha allah rab ni muy def ci nit ki ba nit ki di ci am ak sentiment ci la muy def ak kuñ liggéey itam naka la koy ràññeelee waaye mbokk yi léegi émission bi gën a yaatu gannaaw bañ ci àndee waa Jotaay bi TV léegi mooy itam chaque dimanche incha allah bi 17h mën ngaa dem foofu incha allah rabbi bu ñëwee ba 17h jàll nag jëm waxtu timis nit ku Khelcom moo itam da ngeen ko fekk si beneen émission boo xam ne nii boo ko toog borom am foofu incha allah léeg-léeg mën a nekk live léeg-léeg suñ technicien yi mën nañ ko enregistré dugal waaye li ci ëpp solo mooy tey li lay jox mooy su fekkee ne mbokk sama dangaa nekk sa néegu sëy te mënoo am bànneex muy góor gi wala jigéen bi utal lii ma lay waaj a wax nga jëfandikoo ko muy lan utal xolop Moussa Njubali incha allah rabbi soo ko tee daal lii ñu lay waaj a xaw boo ko defee kenn nii da nga ciy yëg sa bopp bu baax a baax xolam Moussa Njubali ngay wut def ko ab téere takk ko yomb na xolam Moussa Njubali ngay wut nga def ko ab téere nga takk ko incha allah rabbi wax naa la loolu def nga ko am na koo xam ne mi ngi seetaan seen te loolu intéressé na ko waaye leen moom du takk téere te bëgg naa yëg bànneex kooku nan lay def kooku itam dañ koy bàyyi xel ndax ci kër gi la bokk kooku dañ ko wax mu wut seq gu weex maanaam ginaar goo xam ne gu weex bu ñu waxee seq mooy ginaar gu góor incha allah rek moom ngay wut soo wutee seq gu weex nga daal di koy lewetal moom la mag ñi di wax lewetal ren soo ko rendee nga jël yuur ga boole koog lem di ko diw ci sa kanam incha allah rabbi da nga am bànneexu sëy mooy sa kanam xar kanam nga de maanaam bu dee jigéen dañ naan fayam na koy diw bu dee góor ñi sa kanam moo tax waaw ci la koy diw incha allah bi soo koy jëfandikoo kenn nii ñu waxee la da ngay bànneex ba yëg ni yëg nga bànneex su fekkee lu ci mel ne rab la wala def da ngay jaar ci 77 861 53 25 nga ne ci biir réew mi wala bitim réew incha allah rabbi da nga ci mën a am ak jàppandal ndegam sob na borom bi subhanahu wa taala mën nañoo joxe sax tegtal yoo xam ne nii boo ko jëfandikoo baax na ci rab baax na ci liggéey
waaye dafa am si ñoo xam ne bu leen xasee jekku duñu mën a defal dara seen bopp loolu moo tax ñu leen di jox numéro boobu. di fàttali itam ne waa Xelcom Xéwal dañuy yëngu ci wàllu wér-gu-yaram maanaam am nañ ay paywaat yu fasante ko ci biir réew mi bitim réew ku ci bëgg rek incha allah boo jaaree ci 77 861 53 25 da nga mën a jot même bu fekkee dañoo jàpp wala suñu secrétaire ci 75 440 93 70 moom ngay gis nañ ci baax écran bi. soo ñëwee Touba ñaari panneau télé bi jëm syndicat bala nga àgg ci miir bu weex bi rek foo ne bi dugg Xelcom Xéwal ñu ne ma nga ne yéen mbokk soxna yi bëgg sax seen karaw góor ñi dem noonu wala ngeen bëgg yokk seen seen yëpp pour du yàgg incha allah bii mucc ayib waaye foo nekk itam boo ci bëggee rek boo wootee ci numéro boobu incha allah bii dana ma jàpp daal seet dañ koy def incha allah nga bëgg a takk soxna wala nga bëgg dugg ci mbiram borom kër ak yeneen yu ni mel. beneen yoon danañ gën a yaatal bu baax a baax waxtaan bi di ñaanal ñëpp Tabaski jàmm bi barakat Cheikh Saliou xel dem ci xaram Tabaski ak ci njëriñam waaye xam naa ne bu ñu ko tawee may daal ba Tabaski bi incha allah rabbi danañ ci ñëw andi ci ak leeral jërë ngeen jëf cant ak ngërëm ñaan na leen rawatina mboolem équipe technique bi jàpp ci liggéey bi rawatina ñu yëngoo ci Xelcom Matin TV daala jaxle ñu ngi leen di jaar jox sa wàccuwaay sëriñ Mamadou Anta sa liggéey Bamba borom jotaay bi TV mu koy jaare bu baax a baax waaye itam di jaare ñu jàpp ci liggéey bi ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaar di ñaan sama kàddu fekk leen ci jàmm jërë ngeen jëf cant ak ngërëm ñaan na leen ñi nekk Dakar suñu garab yi am na ñu nekk Touba ñi nekk Kédougou ñi nekk Bakel jërë ngeen jëf seen mbokk seen xarit Seydina Ousmane Sow ko incha allah danaa way ka tax man mi ma doon nit te doon ku yiw defal ndànk rek tey ji danaa wax ba dajjiku danga war a dëkkee sant ndax mbër mu mel ne moom nga nekk di ab dongaam li lee màgg seetlu ko damay marsiyaal te yoonu ñaareel sama sëriñ borom jannatul ma